Omar iblis ñimewu ko woon ci moom la mos a gisee ku iblis ragal iblis mi nga xam ne ñu ñëpp ko ragal di ko daw moom daanoon daw am Omar mbedd mu dugg iblis da koy daw xam nga boobu daraja Aboubacar ma la wax sax léegi amu ko Omar safara ñimewu ko woon lu ko doon firndeel am na genn daay goo xam jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Madina Munawwara at mu jot Madina lakk te daay gi dañuy jékki-jékki rek mu tàkk ci àll ba wut si Madina lakk tàmbali lakk dëkk bi loolu dakkut ba fi yonent bi jógee Seydina Aboubacar toog daay ga nekkat ca at mu jot Madina lakk ba jamonoy Omar bis rek ñu ne daay ga jàpp na Omar jël kaala gi mu kaala woon jox ko benn saaba ni ko demal bu jub ko nga tëral ko ni ko Seydina Omar nee na bul jéggi maanaam kaalaam gi ñëw ci dëkk bi saaba daw rek lal kaala gi wax sawar ni kamaj kerool lañ ko mujjee gis mu ni man Omar dinaa nekk ci Madina yonent mu baax bii nekk fi kii nga xam ne mooy Aboubacar nekk fi gën ma fuuf daay ga jóge fee di lakk fii du fa am mukk kerool la mujj sawara sa takoo ragaloon saaba boobu nga xam ne mooy Aboubacar ni mu doon am doole ak daraja amul woon daraja jooju Seydina Omar ndox sax maanaam ñi mu ko woon lu waral loolu bi mu Omar ibn al-As bi mu nekkee Égypte mu def ko gouverneur dexu Égypte gi daan am jamono yoo xam daan woy li ñuy wax ay rab rek ci ñun lii daan faral di am jékki-jékki rek woy kenn du xam lu xew nga xam ne dañuy jël benn xale bu jigéen bu séyegul bàyyi dem sànni ko ci suñ ko ci sànnee ndox mi tàmbalee tasaat di daw wan na ko mu faatu dex gi continué wa daw ñu tudde ko yow mu salib nga xam ne bis at mu jot dañ ko daan tuur Omar ibn As ñëw Madina loola xew ñun kaa suñu dex gi day at mu jot danaa taxaw te bu taxawee xale bu jigéen leen fiy sànni Aboubacar Omar ibn As li leen man dama am kilifa Seydina moom fi yebal yëgal ko Omar ne ko déedéet al islaamu yajibu maa qablahu l'islam day fekk li fi nekkoon te du dara mu jële ko fi waaye du fekk li fi nekkoon dara mu ànd ak moom daal di bind benn bataaxal daan ni bataaxal bii mu ngi jógee ci Seydina Omar amirul muminin jëm ci dexu misra gi yow dexu misra gi yow laay wax bu fekkee ne yaay dawal sa bopp bul dawati bu fekkee ne yàlla moo lay dawal ñaan naa yàlla mu dawal la te bul taxawati yun jox ko Omar ibn As ni ko bu nee yow suba la yow mu salib na nga ko sànni ci ëllëg ban nii suba la bis ba dex gi taxaw dara doxatul ci ëllëg sa ban nii suba la mu daay jël bataaxal boobee ñëw ba ci dex gi rek sànni ko dex gi tàmbalee wal daw ba génn daw na ba fi may ba génn lu mat ñetti mètre ci biti ba fi may waxanteeg yow dex ga taxawatu kon saw ndox sax ñu mu woon Seydina Omar moom la sëñ bi wax ci raaye wa min karamatihi baasul kitaabi ila niilin tawaqafa sumal maa u midraaw kooku dara jooy Seydina Omar moo ko amoon waaw kon te li mu doon baax dañ ko rey Omar ni wii Seydina Ousmane ñëw gis nga Seydina Ousmane moom maanaam lépp a ko rus kooku dañu wax dund na ba faatu musta gis awraam ndax kersa gu nekkoon ci moom wax nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bis mu toog ab wóomam di feeñ saaba yi ku ñëw rek toog muy waxtaan ak ñoom rek waaye ba mu yëgee ni Seydina Ousmane a ngi dikk rek dafa gaaw nëbb ko bi Seydina Ousmane ñëwee nuyoo toog saaba yi laaj ko mun leen Ousmane mi yàlla da ko rus malaaka yi rus ko loolu tax mu rus ko kooku dara ji ju rëy la am war nañu këram ñeent fukki fan ngir rey ko ba Seydina Omar Seydina Ali ñëw wax ak moom ni ko ñii nga xam dañoo ñëw fii bëgg laa faat soo ma joxee ndigal ma wut mbooloo dal seen kaw dàq leen ñu daw ba duñ la faat mun ko Aliin damal toog fenêtre bii nga séen mu ni ngaa mun ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw na fi léegi wax ak man ni ma nga ñëw dog seeg man ak nga mucc ba mu neex yàlla loo ci gënal te nee naa ko dog see yow moo ma gënal man damay fekk Muhammad keroog bi gaa yi tiimee di ko faat fekk mu ngi tiim kaamil bi nga xam ni kaamil boobu mu kaamil boobu nga xam ne mooy kaamil boo demee Madinatu Munawwara nekkatu fa mais da nga fa copier rek teg ko fa waaye kaamil bépp ci àdduna Madina la nekk doy na diggante fi ma taxaw ak weñ gële kaamil Seydina Ousmane bi doyul noonu mais kaamil bu mag la kaamil boobu mu nga Égypte bi waaye kaamil boobu bi mu tiimee kaamil bi mu ngi yem mu ngi jàng alxuraan
gaa yi ñëw mu ne leen su ngeen ma jamee deret jóge ci man wàcc jëm suuf na ngeen xam ne maa nekkul ci dëgg waaye su ngeen ma jamee deret ji naaw ba tiim ma door a wàcc na ngeen xam ni yéen a nekkul ci dëgg. xam nga moom li gën a jafeñ moom la jël xam nga nit boo ko jamee deret day wàcc gaa yi jam ko deret ji naaw ba tiim leen door a sotti ko dal ci kaamil bi mu nga yem ci fa sayakfikumullaahu wa samiul aliim kooku dañ koo faat